ci barkib ki départ ñu départ ci départam ngir yegg ci yeggam ci départ ñu départ ci départam ngir yegg ci yeggam muy Cheikh Ibrahima Fall moo départ yegg ñu départ ci départam fas yéene yegg ci yeggam ñi nga xamante ni dañuy dégg ngóob te xamul leen mooy ngóob bàyyi Cheikh leen ko expliqué man nag daanaka maa ngi soog téye ngóob gi sax defuma fi dara nag maa ngi nii dama leen di expliqué rek ndax dafa am ñoo xam ne dañu naan lan mooy dagg dugub mosu ñoo xam mosu ñoo gis fu ñuy góobee mosu ñoo fekk ngóob dañuy dégg Xelcom rek waaye Xelcom a ngi nii lii mooy dagg dugub boo tegee nii da nga naan nii nga ñëwaat nii tegaat nii bés mu dem nga amaat ko fii tegaat nii bés mu dem lii mooy góob bu la neexee tamit am na paaka mais paaka bi dama amul comme paaka waaye kon ma expliqué paaka bi ok waa kay teel ma ngóobaan bi bu fekkee paaka bi yaa ngi koy gis kay moon bu fekkee paaka bi da ngay les gisoo kay bu fekkee paaka bi da ngay les nii ngay def daanaka boo dee xool sax du dugub nag gi tax la mais pour paaka moom nii ngay def man paaka bi laa gën a mane sax ni ko ngóob ok su ko defee gis ngeen waa kay noonu la nii la paaka bu ñëw nag moo ci gën waaw kon nag ñi bokkandoo ko bàyyi xel barab bi barab bu mat a teew la waaye barab bu mat a teewal saw ñaq la jaamu yàlla bu ne ci àdduna rek di jullit barab bi mat naa teew waaye mat naa teewal saw ñaq tamit bu fekkee teewoo ndax ñaq yu bu teewee rek teewal na si jëmm ci kon ñi bokkandoo ko bàyyi xel dugub ji nag la woon ñu ngi jëm ci mbàcc mi nañ ko bokkandoo gën a bàyyi xel mbàcc mi xam naa ñàkkul ne fan yu niiw rek sëriñ bi woote ko kon yaaram dellul ca laalu ba laalaat laal bi ndax yow ab laalkat nga waaye lu leew rek ngay laal